neewoon naa leen da ngeen nekk ak góor yàlla di ko sàggane wala ngeen koy umpale ba mu dem ngeen may laaj fu ñu ko denc bu ma kenn wax dara tey ji nag aas dem na baas bi góor yàlla rumbux dem na wuy ji ne Sëñ Tuubaa Xaadim Rasuul waaw jëmm ji wàcc tey dama bëgg jaam ñëpp xam ni moom aas bi góor yàlla rumbux moo ma xamal ni ma Sëñ Tuubaa Xaadim Rasuul moo ma nëbboon rek waaye feeñal ma day doog a jot ma tegal ko ci ni ko dinaa la feeñal ba àdduna bépp xam ne feeñal naa la mun ma dinaa la yëkkati ba àdduna bépp xam ne yëkkati naa la loolu nag tontal ñi nga xam ne danoo yaakaar si naa Jibril moo luqati baas ba tax mu dem déedéet baas moo bëggoon jaam ñi xam ko mu doon te loolu Sëñ Tuubaa Xaadimu Rasuul moo ko bëggoon ci moom ndax bis bu gisee Sëñ Tuubaa bésub altine la ba altine ba delsee muy démb ci la suñu borom jëlee ak ruuxam nga xam ne ci bés boobu mu gis Sëñ Tuubaa dem na ci jàkka yi ñooxu ji ci jàkka ji wax ña fa nekkoon ñu leen damaa bëgg ngeen wax ma ko ci rajo jàkka ji ñu leen démb Sëñ Tuubaa damaa gane si waaye góor ga fa nekkoon da koo xamal ne man xawma rajo nuñ koy taale suñ borom ci boppam kenn du moom suñ borom moom moo ma wommat man mii te yëguma lu xew man mi nga xam ne amaana sama kaddu bu jubee àdduna jot ci Baye Ass moom mi bëggoon mbiram feeñ ñooxul kase waaye ñooxul ndeysaan amuñu moyen yu ñu ko génnee suñ borom wommat ma indi Seydina Jibril ni ma demal ca aas be yi lam bëgg xamle nga xamal ko àdduna bépp waaw moo tax mu ni ma sëñ bee ma nëbboon rek feeñal ma day doog a jot sëriñ bee ma nëbboon rek feeñal ma day doog a jot lii Baye Ass moo ko wax ci kàddoom. sëñ bi ma nëbboon rek feeñal ma daal waaye jot na sëkk dinaa la feeñal ba àdduna bépp xam nga doon ñu jëriñ ci yow. yaa yëkkati ba di xam yëkkati ak ñi nga àndal yi amiin yaa rabbi kon ñoo ko déggandoo nga xam ne fii ñu dugg tey di bàq ya amul góor yàlla gu ko ca man moom Baye Ass bërëb bii miir bi li muy gudd ak a rëy moom Baye Ass daanaka kenn mënu ko ca dem na ba Sëñ Baara Jenn di wax ni boo leen deful ndànk li fi newoon lépp Ass bay dina ko jël nga xam ne ci bàq yi fi la tànkam daggoon ay briques ñoo daanoon ci tànk bi ci liggéey bu métti nee na ma liggéey bàq bi ñu koy liggéey Baye Ass sama ko wax ni ma bi liggéey pare bañ jébbal caabi yi Baye Ass nee na ma paas bu mu yóbbu ndànd sax awma ko ndeysaan waaw nee na ma ci liggéey bii nag nee na ay briques daanu sama tànk ba sama yàpp yaram wi daal di lelleeku ma jël ab paaka dagg ko daal di gas suul daal di ndegam dañ fi suul ay nit képp naa fi njëkk a suul saa bopp moo tax bàq yi yàpp yaramu Ass béy gur yàlla rumbux moo fi njëkk a suulu waaw ca waxtu yooya bi ñuy defar barab bi Sëñ Baara Jenn dégg loola daal ni sëfëram bi Seex Fall boo gisee Ass na nga taxaw Baye Ass nee na Ass sëfër bi ñëw ba samay tànk Sëñ Baara Jenn ni ma Ass nee na man ko jenn mu ne ma xool sa tànk bi nee na ma jox ko mu xool ni ma ndax xam nga ñëwoon ca xareb Badar ba nee na ma ne ko déedéet nee na mu waat ma ndax xam nga ñëwoon ca xareb Badar ba nee na ma ne ko déedéet moo ma ko ñetti yoon nee na Seex Fall sëfër bi ni ma nee ko waaw ma nar koo dóor ne Sëñ Baara Jenn muutee sama loxo ndax damaa bëggoon a feeñal Sëñ Baara ni ko bu ëllëgee waa Badar bu ñu génne seen jam-jamee nam naan larxet maanaam di tàkk di belli di melax sa tànk jam-jam bii noonu lay mel. waaye wax jooja la koy firndeel mooy Baye Ass bésub xare Badar waaw muy 17e jour ci guddi googu mooy guddi gi njëkk ci bàmmeelam waaw nga xam ne bés boobu la wàcc liggéey nga xam ne bésub altine ci la wàccub liggéey ci la yonte bi sallallahu alayhi wa sallam wàccub liggéey waaye ci la saa waaji Seydina Alxasan salaam bu jaaree wàccub liggéey nga xam ne sëriñam bu sell ba ci waa njenne xamal na ma ni ma démb gis naa la ngay wax ak Baye Ass bi ci vidéo mu ne gis na Sëñ Tuubaa ma ne woon bu fekkee loolu dëgg la léegi mu faatu ndax Sëñ Tuubaa képp koo gis ci magum murit bu dee dëgg la da lay jël si kon nag na ko Sénégal gépp déggee noona sarax si nag suba la àllarba suba lañ koy saraxal ci ñooxul béy ni ku fa bëgg a ñëw da ngay ñëw ba dëkk bu ñuy wax Ndande Fall région de Louga département de Kébémer boo ñëwee ba Ndande kalandoo boo ni ñooxul béy laa jëm dana la fa yóbbu moom nag dara dalu ko dara waaw reer na ba suur tëj buntu néegam jël mbaxana kurus jox rakk ji ni ko demal waa dëkk ba it ñëpp seer ni daan nañu wax ni altine moom Touba laa jëm altine moom Touba la ak lu mën a xew moom altine Touba laa jëm waaw Baye Ass dara dalu ko biñ ñëwee fajar gi ci la jërëjëf Sëñ Tuubaa mu naan yeewaa ñooxul dégguñu ko ñu dem fëgg biir ñu daaj bindu fekk mu jaaxaan ci lal bi jël loxoy sell ya teg ci dënd ba nga xam ni kon xamoon na lépp ndax juñ na ma ko suñu waxtaanu njëkk neen na ma bisañ ci bis yi suñu borom dina wax ak yow bu ñu ne la Ass bay dugg na kàmb yàlla yëg ko sa sanam yëg ko yow Jibril nag maa ngi lay may boo dem fii ay bis loo wax ak yàlla ndax yàlla day wax ak yow Jibril yow nga xam ne bëkk ñi dox ak yàlla yónni daa leen tey nag jëlal looy war a wax ak yàlla
ñu ko baas dugg ñu ko nag kuñ naas bii dugg na kàmb ba yàlla yëg ko yoon ci biir ba kenn ko ñoom ñu xam li ñuy doxee. moo tax Sëñ Tuubaa Xaadimu Rasuul képp moo jar a àndal. kooko jar àndal. wallaay booy ànd ak kan da ngay ànd ak ko jar. sëñ bee ko jar. sëñ bee jar a liggéeyal ba dee. sëñ bee jar a bëgg ba dee. sëñ bee ba jar ñu jafe suuf si nga ne méng ñu suul la fàtte la nga fii dig sëñ. barke borom Touba jërëjëf borom Touba. jërëjëf borom Touba. jërëjëf borom Touba. ma ne ko jërëjëf borom Touba. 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 jërëjëf.